Fatou, la première charcuterie bien sénégalaise. Madara, jox ma ling ma dan jox. Do ma gisse? Tay ma gundan dan. Mo sey kat de. Xale bu da yereem ye. Da ngeen bëggoon xam sama secret waaw kay leen bi moy jeton plus classique tangu ak asayam amu ci moro ko duggu fekk ko fa ci ñeeggu yom bi moy madar multi usage bi mëne ci bëpp boox ak madar cristal bi bu parfumé bi ak deugar bi nak moy noura lu ñuy wëc ci sa bu yeb ci mom mi la dajé nonu la yombé HD industry moy suñu nimbal Don la ke fali ngoyangi ni waaw waaw première dentifrice en poudre au Sénégal moy poudre magique sourire dentifrice bi gën ci wéxal bañ té di len jox dentition bu rafet tek ci nak mu am gel dentifrice bu ñew fél ko gel dentifrice magique sourire momit sa kan lool té bar ci gemine lu bessa bess poudre magique sourire citron yexina muy wéxal tal sa bañ boole ci xet bu sensuel poudre magique sourire limon la lay tégal ni dé Lenen li bes moy poudre noire au charbon actif lool la ñepp di wër poudre noire au charbon actif dafa ay lool ci ay tache bañ yi leni cigarette ataya wala café yi di jox tek ci nak mu ay lool ci ay kari xetu gemine ak plaque dentaire xana du magique sourire mo complet ni xet bu neex baxé ci yaram nonu la baxé ci gemine ak fu ngeen mën ci nek ganna yu len sen spray magique sourire sen gam magique sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi pharmacie yi supermarché yi wala marché sénégal yépp aduna bi dafa bari ay pak ay choono ak jafé jafé lig lig nga jëm du soti waye nga ciugat ngir am dundu gu tey te neex yes lig lig nga wut dara soti wul nga ciugat gëna gor gorlu ak enduro xam nañu bu baax ñariñ li ngeen di xaar ci seeni appareil Enduro dañu ko défar ngir mu yombal té neexal seen dundu ci biir kër gi. Xarala yu bess yi nga xamni do ko fekk fenn fudul suñu appareil moy baxal tay défar seen dundu bis bu nekk. Ngen liggéeyé ba journée bi jeex dara gënul neex nga nekk ci jam ak sa njabot tan leen enduro ak ay xaraleen yu bess ngir am ay appareil yu baax te wër Enduro, marque bu baax té mëna yag lol. Electronica, partenaire des grandes marques.
te ma fumu jam ak ñun indi na mo sop chaakene de jog leen jog leen jog leen ay chaay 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 dikati nañu ñogi ni dolima mi ci portu chaakri bi dafo wone uy mosali ak ñamali sa yu ñewene mosali ak ñamali sa yu ñewene dolima dolima chaakri dafo wone dolima dolima chaakri dafo wone dolima dolima chaakri dolima fu mu jëwate ak ñun andina portu chaakri de jog leen ay cha ay cha ay cha Dolima Chakri de vos Overner. Ndogu Jam à Corned Beef Sarah. Pour faire plaisir à vos proches avec de succulents plats, choisissez les cornes de bœuf Sarah. Que ce soit le Sarah poulet ou bœuf, le goût est toujours au rendez-vous. Ne vous faites surtout pas prier pour vos petits déjeuners, vos goûters et dîners. Optez pour les cornes de bœuf Sarah. Avec les cornes de bœuf Sarah, la saveur est toujours inégalée. Fala joge fumu bok lan moy santam ñan ñoy bokam baguma ku rax suñu askan ki gela kewal ki law beñeñu bëgel du me ngay top ay ad dañu doxo fason fim tolli dañu bëgg luñu naan dañu xif de xala djuba def la kuru sax rek waye sank bi yam nga jammat ci dama ko tan nak fim nekk ni mo mara ko wax def dama baye jamm rek ah nekk mo dama kontane waaw wa fa dëkk yalla ndax té li mom dara gënu ko neex té djuma mi takkal la ma sha Allah han ku ko xol xamne bala may sal xam nga nak da nga di sama xarit da fim nek ni dafa gëna deggu da nak ma sigil sagal mo sama kanam ndawale sama kanam non han ah tabar fakal ma sha Allah wax deug yalla dama bekk li mom dama amul len luma ci tek hmm
Boy, tu te rappelles de mes nuits blanches? Tu te rappelles jour bi malay wo du joy tu ngana no ki lan lay joy le do tax muy def yi malay message lu ne mu dugg ci waw boy juma cham mi moy ki ma bëgg ki momay indi lu ne boy di ma def lo lu ne non wax ma deug quoi boy yo na la ñak faar na quoi kërok suma ciétal kan mo indi la buñuy wax premier ñëkke kan nga gis ñu wax sama mag la ni boy dogu yo xamna pa bi ga don wax jaga cham la mo xam jaf jaf mo mu no am fit ba jaxal ko xolam sam papa lu wow ko ngol ko man mi magu rakku juma dama dem keureum mu ne may gennal sam keur jaga cham yow heureusement wa rayu ñu la nga dé chat mais nak yow uppal nga dé may xam na sama mag ngay jël affaire yi baay lool mais heureusement on non boy heureusement ya ni won baay nga talal ñu dem baay nga kay lo fatte quoi boy talal ñu dem nga baay nga kay nañ dem boy bu may fateliku kéro guddi gogou biko badje nan demal jeli lar bi boy xale bi mi dem tiakas tiakas dal gi mo andal daf mo don fatale ko signare ca ndar mo rafet kay eh mo jek kay boy ba yow sori nga di boy juma tan sama mag la nga nek fi di wax di taxanti ko ni min fuñu jëm ni mi ngi fa gawal boy dama bëgg gi sama jabar boy ma ñata minute nga bëgg ñu yegg 2 minute dama bëgg yegg mo def ma ni sa dam ma nek sa service 1 minute ma yegg Juma tante ya fi sama bok yow la seigne waxal ndax yow sama dom nga lima koy wax ni yow taxo may wax ndax ma la jur ma la yer xamna la xam sa jikko waye sama dom yi lay ñaax rek han di len wax ne ku nek nak li ngay ñaan te yaakar na ni nit boy and ak mom ah da ngay ñaan yalla jaar fa mu jaar te gis ngeen fa mu jaar wa saarul bopam ci mbeddu mi de wa yaakar na di ngeen jaar fofu te fofu seen tank deg aw gina gi jigen mom neew rek lañu am ci mom day teye bopam rek ba gis jëkël ju baax mu ñëk ci mom han wayay message bien reçu sa ko de malaisane e code phare dañ dem bayyi ma ko juma ya yow tamit nak yow nak taxaw may wax chambabel borom na ni was ndax ñu ñeñu dañu teye suñu bop xam suñu gëdd tey nak fonku ndaw mëna tak suñu sëx di xaar bis bu rafet tey xam na ni do ñu russlo dañu bëgg na lu sedd yow mom xamoko lay ñëw bay mi yeggal ak ñi sa way doom lañ ma bëgg rek ñu tek seen tank fi nga tek sa tank ah ay yow tamit ma ak fa mo ak ñom bay ñu dañu wara wax tank mère bi dal bu mako déggé bu baax mom dal ay doomam ñoo baax ñun ñoo bon ñun ñoy taxawal ñoo amul ndaw hmm kon yow dégg nga limu wax bu baax ko dégg dégg dofu lo gina japp ak ma ka dégg ak ñun gëwalé buñu faté yen ñaan ñi est ce do né arrêté yi ngeen di wax né affaire xajjo loola maire bi daf ñu doon conseiller rek dañé demal gis nga yow bo mo moy tuddi na la rek yow né nga da nga négocier sa aduna bi yépp xade go maire bi lu wax li nga naan ay yedd la ki xass ñu gar waay lañu lan la yaay li nga def fi lé ngeen gis nga ko luma def xamu dedet ay yaay way li mu tek gatt sama kanamu nawlé ñi samay nawlé lay bo len xasse man nga xass dé mo bayyi xel gën gatti la la té ak man nan la fa wax lu ay li nga wax juma li nga wax sama kanamu nawlay may wax na nga jël juma séppi ko ci ñom ñëpp ba paré nak yoré wax di nak diko raxas di tilimal ni lool mu rafetul yaay andu ma ak yow d'accord ma ak yow dé d'accord ma yow nak nak yaag bëgg sik nak wax fa dëgg yalla waxuma fi lu reuy waxuma fi lu ay dama wax ak juma ndax sama doom la
paré ñom business mo di len sié dalé lolu dara da ci ay yaay xamna la yaang jox wax bo wax lo yëkëti rek am na lu tax yëkëti ko gëna ci la nek la ngi bu ko defati dé ñoo may ma jam ga bu boisson bi ñu dem dem foy dem am to ko ma dé yow demal dama sa lék na to ba duma dé profa kon boisson ba nga ko yobul façon yeen do len changer li du dara ay jëlé len ko ay conseil rek rien de plus n'est-ce pas. Ah, man jaaro net la ki lutax pas d'accord. Allez, bisous. Yawe. Ah, yow ken jangal lo ne yow ki wax téléphone ken ko yëndu. OK, mais kan nga don wax? Mo don wax. Yow tu es qui pour me demander que la don wax téléphone? Djuma Thiam. Je suis qui nga may laaj? Waaw, tu es qui? Mais Djuma Thiam. Man, je suis ton petit ami. Je suis l'homme qui doit te marier. Mo dérir l'homme qui va me marier la dég dé évidemment oui ko sha ki yow la xana du yow ya taxawone nga né sama digënté ak yow nafiyam xana du yow ya taxawone nga né carrément do nangou yé yaay kou lay toroxal do dem fou lay toroxalé aussi c'est vrai je devais pas réagir de cette sorte mais yow gis nga pas bi dafa ma toroxal et puis yow xam nga ni c'était pas la première fois à chaque fois c'est comme ça yow toujours problème bi lool la yow do ma déglou man yow xolo ma déglou wo ma topo sama xol xolo sama xol xolo bëgg bi mala bëgg au contraire sama mam nga concentré wu mais gis nga ni may def déglou sama mam limi wax kay nak ma wax la ben affaire tay pour mu leer sa bop gis nga pa bobu ngay wax c'est toute ma vie yaangi dég day nak bëgg nga ma bëgg la bëggle ma sama mam jojju moma gëna luma am ci aduna moma def ni mo mel OK dég na la quoi mais lén nga wara xam ma ko yow xam nga ni lepp lu fi jaar rek man dama top suma sensation mais sinon man awu sul may wax ak yow toute façon mais lén la lay léral tay pour ton information nak gis nga kérok nga fekkon sama buntu kër mu taxaw di wax ak sama mam koku alkali la magu Zainaba Tall la sama cousin waw malik dama la ko ñaan man ma wax yow xam nga ni man yow la bëgg bëgguma keneen fani yépp ma ngi ci ay guddu yu tar dima sonnon bo te xam nga ni yay sama nutella kacha buma def ni nutella yow ma fi xola man fi dena ba tal mo fi indi ñuma fi pour ay rek la ay problème ya ngi deg nek ci jam mais nutella nutella Oui. Pour demain, ça va se faire. Tata. TikTok là, on est condamné. Ça va. Non, des. Y a ici déjà. Nakunala. Ça va, ma. Toi, bien. Ah, mandi ni la def man, ma mère. Comment ni def kon? Yo ça ça. Depuis boba tay ngeen dem fori tank, ma ngi len di xaar pour ngeen ñew rendre ma compte. Ngeen to faire fori tank lu ci am rendre compte. Dem nañ quelques maisons après ñu dem keñum Zainaba Tata Farma téral ñu. Yo mom lajuma la parce que do mo wax deug lu fa meunam do mo ko wax man lajuma la wax deug fa yaal yow limay wax lajuma la par jour meuno ko di compter ngay té sa bop ci mat ah sa sama do waxal lan ngeen jëlé fé bi ngeen démé fori tank gatché gatché la tata mère ñeño bi dal daf ñoo toroxal lan dañu gar walé aso wax bu ñaaw bu nekk mo wax ñu ko tek ko suñu dér yi sama tian waw mu toroxal len yeen sama dom yi bak na jak ba pare nak mom neena ñun amuñu ndaw man ak Amina amuñu ndaw Farma Thiam mo jakarlo gi yeen ne len amu len ndaw ñom ñeñoy ño am ndaw ñom ño tey sen tank ba pare di jël exemple ci Djuma Thiam lolu doyu ko de nañu roy ci Zainaba Tall ñun ñu roy ci ñom ñeñoy
Assalamualaikum. Waalaikum. Awal malam syar. Aku ustaz. Kira Allah tu jaga mana sih be? Kam? Jaga mana? Hukum dek. Si house be? Fi kutu tu jaga mana? Mana mui jaga mana? No bye mail kuah, bye mail cak. Ah bye mail sama pucat. Wow. Mangai wawe jaga mana? Wow sih nolah. Yo hamga mail kuah kutu dek. Tono. Sangat bye man. Dafa melni tay da nga tim sama bay nan ko jiga men. Ok. Taman duma sa morom fek sa morom mu bay tok ci buntu keureum nga nan ko naka bu tay bi bu tay ban ngay laaj. Jega lu boy. Hmm. Buguma nga gawa de. Yene wuma nonu bon. Lepp yi nga def ci sa bob bi beut sa jaaro yi takku cien. Takki jaaro. Xam nga lola dese. Tak ay fer sol koket. Ni ñaaw de baba. Ñaawul de ya ko def. Dedet bu mu ñaaw de. Ndax lepp lu melokanu jigen rek fim tonni def ngoko noto way noto man no agali agali kuy koku c'est pas important fatma cham liko nakari du ko fatch ndax jeyna batal mi moy xolam ta xolam mu ngi ci sama digg loxo makoy manipuler nu man nexe fatma cham nakaram du ko fatch te sama dom ji la bëgg jott munu ko jott du ko jott abadaay man da pat yeen nak de nga lim len wax warna gëna tax ngeen tak seen seri gëna am jom ndax ay geer ngeen ay gor ngeen te ay garmi ngeen est ce de ngeen ma baax baax ma yow li ngay wax tam do ci set jeyna ba sax au moins jeyna ma man la ci set man ko set ci jeyna ba man ma set ci jeyna ma man lu sama yon ci jeyna ba lan moy sama yon ci jeyna ma man yow sa sa ya gëna xamna jeyna ba li yaayam def traneur ko ci la preuve elle était gênée bi nekké ci auto bi wax sax defuko tata ki dof buñu pentir la de ki wërul le momu nefo diñu garu wal fa so wax bu ñaaw bu ne mu wax ñuko directement la wax amu ñu ndaw daf ñu doon conseil conseil yow la dinañu conseil di jël exemple ci Djuma Thiam dedet daf ñu conseil dina roy len ci jena wata daf ñoo xass da leena xass so sa yow da ni rek lañ lay baye Jisalay yo ya ikijo ligay do Jisalay para ay ko sama kër la cukal boy yow fo ma dimbali la xam nga lu ma lay dimbali da nga rier da nga gis ah ok da nga amela sa papa non non sa bay da la jox tourou la neexul non non lu sa tour man abdallah la abdallah degon nu nan abdallah moy bay yonen loolu nek xam nan tourou neex wow da nga dul julit ok nga changer tour wala sa bay tuddé di tuddé sa bop lok bombu loolu sir non la yow neel lok pom blok banana blok ifresh blok yap legui nak comme ko ñun wa koñ bi kenn deful la fi dara xeku fe ndey kenn dara wala baye kenn dara nga logal sa bop sa bombu ci li la neex exploser ci ko sa keur baye deug nga ay ca bombu mo neexé na bombu neexé xolo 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 wiw tat xolo wiw tat melni ngeup xolo tatam wi melni ngeup li tar wi ne ko yu ko mo do mo mara gwale buñu koy bak makamal bala waya kham kham ba mu yam bay jite maloma mo koy sakul bopam digo dundu nga am jomlo sen keur gi jamono yi and ngeen ak tendance rew ah 1 2 3 ngeen wote dialogue ak re dialogue ah yene nga auto dialogue bi yep nak sa jabar waaw ku doy war la
te mbala ma dem muy wote ay gisse waxtan ni affaire te mom limi def geumu ci dara dara lol motax man geumuma bay li ngay wax mu jigi xola xam na lay mu ci seen bu wote dialogue ma boycotté man dal dialogue gis na ci sama bop waye tay mom dina fi sama keur la waaw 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 fi sama keur la yow mom kenn nga ci ñun et c'est un plaisir vraiment ta soxna Mariam la doon waxtaanam mom ñu waxtaan non nak ci ay mbir yu bari wax deug yalla mu sakku won sama teway ci keur gi ginaa biñu waxtaane ci fi jaar yépp ci xayna yu dox seen digënté ak lenn ci taxawayam mu xamal ma ne ma dal bu señoon dinañ am ab jotaay bu melni bo xamne dañu waxtan xamna du jar may dugg ci lepp ndax soxna Mariam yaakaar naani buma ñewé ba tew li wolof yi di waxtu ngone di tew ñi natal te net li ci lamiñu borom la dakk ma bayina rek nga waxtan nak li ñu bëgg wax ah waaw lool mom deug la ta Fadlo oh def yaay ci jaam so xam taxawal xit mudda jël sen tank def ko ni bargal ak maam tok ñu yak ñu raxasuñ wër rek salam aleikum amin mbay ki fu nekk yow mom bu yawon nga xam ni sa kër gi tay la xit mu jël tek sama tank tay avertu na la nak mu mbay lu xew tay ni nga ñëwé nakari rama de boko defé def lu ñaaw dé bayyi sa kër ma ku la fi wax wala mu def la lu la nakari sa wujju bu ci souf souf na bari na gat bari na affaire té bu mo maytu wu nak dana ko priyélo na ma maytu man dal ma ñew fekk mu tok mu koy nuyu may fayé bakkar tibiñ té nak tam nako c'est pas la première fois tam na say ma ñëwé ba yéek rek mu di ma sanni ay tarak naan waaw dama mëna taxawal dama mëna wër na genn ci man yoonam neeku ci sama taxawal duma doomum juruma jënduma nak na ma maytu umi nga ni lum la fayé bakkan waro na la fayé oom yow nak ya di jëmarini yow boko rombé doli ke vif pesko sa ngelaw yéek duma la intéressé mom dal depuis bañu la bané doom ji ba tay loxo ubatu ko Fatma xawma loxo opnako xawma loxo ubbinako na genn ci man te gis nga kérok ma doli la ci bañi gungé ci Jenabatar pour mu forcer tank kérok amul lum waxul maid bi yaata yu mëna fi sané na fi ay lance-pierre amul lum ñu waxul sang domam bu mu set xëppuñu suuf naan waaw domam dafa téy bopam moko indil xawma la nak lan yoy yep je m'en fous waye nañu may jaam ankali mi moy sama borom keur te lima war ci mom yeb warna ko meuna matale donte amna luma mankale makoy ñaan mu comprendre ma ta xamne jigen la ndax suma matone tamit duñ ma mur andil mako dañ ma mur andil mako pour mu motale ma mais alkal du xol lima bëgg mukk limu bëgg rek lay xol
du xol lumay bëggal mukk likoy bëggal rek lay xol bolewuma ci dara xoluma ci dara te lolu nek xarina ma te kërok ñoo nga fi wax ma ay baat yo xamantene degg na ko donc may sakku rek mu xam man may kan ci mu mo taxon mu bëgg nga ñew waxtaan ak mu ndessa ndessa oussas li dey yomb dede ndax defer na ne li ñu ñoko waron def ñi ñi kilifa kon mom muy jigen bu amé xelu def ko ñi contane ci mom lool dina am solo lool ndax ni nga ko waxe lim def ni yomb ta ab julit nak bu delo ginaaw ci kanam morom julitam jéggal ko do nga ci war té ni ngui ko yilifé yalla la jox khiliftef gogo té yalla mi ñu yilif sax dañ koy togn diko djéggu kon nak mom bu togné djéggulu djéggal ko do nga ci war waaw soxna ma len djéggulul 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 sa borom kër waaw té djéggulul sa borom kër mu djéggal ali mo ngi ñaan nga djéggal mo alkal té yalla rek tax Banal te yalla banal sa ko so wa ya kam kam ba lol de waxoma ko won waye ma xam nga ni betuma farma cham rek mom lol la tam di def di pour mom doma mo geun ñepp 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 laq do dor do lu mu mina ngok waye ndaysan dafa xamou rek ay bu xamone ni ma xam te man sax ami mbay mu fi dama fi amatul envie top tangal sama xol sumay ñibi ni mako ah way yow yow manke nga de yow da ngay ñak fayda ba kay ñi nga xamanteni yoru ñu gat bañ leen indilé waru garbi fi lañu nekk di lap lap ku nekk di wélax lé naan ma ñëw ak ma tok di gisé buñu joggé nak di jaay lam borom lam bu reey man la bala mañ sa bék na ta fekk no ay bala ma lañ ñi lañ ta ma xamal la leen gis nga sa xarit bi biñ ko téralé sama poche la joggé xana duma riche gani ba nopp daloté na nak yow ma kujje dafa yor dara mo kujje yorut wëru motax nak mako kepeutal woko fuñu kenn ñettelul yëkëti sama xaaliss bu ni mut tek ci loxom ta xam nan la ko waxe nan ko makhushu li de mala ko jappalé dama la ko lebal te sa yo mako fayé baax bravo yow ya manke nak ami mbaa deug deug ngay makhushu wak makhu bébé yow ko la baye nga yëkëti sa xaaliss nan dang koy jox mako ngir mu jox ko Fatma Cham mi na xamne yow rek lay bañ xalé dal bo xamul xamulo man may jéri ngone fu manké di rombu sax man rombu ma fa néna la jamono ji la gëna bandi way xamna ni gëmuloma li stratégie dongula té du yow xam nga rek teug yi dañu reuy té Fatma Cham mo ci raw bis bu yëgé ni xaaliss bi mu téralaté man mako joxé fu mako mënti dëmb jé rek dina ko dëmb jé lolo neex nak bété bété la bété bété la on est coupure sans dollar sous le délai. Bienvenue à Aquanique. Aquanique, ce sont des appartements qui peuvent aller jusqu'à 354 mètres carrés avec vue sur mer au niveau du salon et de la chambre parentale. Aquanique, c'est 13 ascenseurs, 2 piscines, des portes sécurisées avec empreinte, une salle de cinéma, une salle de sport. Aquanique, c'est le choix idéal. Séniginja, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Sabab assalamu alaykum senegal nak yena ko mom gis lu bax djel ko jox so dom na tax mu yok djom nek bankat gem sa bof nango liguey lo gem lolo gem ko gem ne king bi yow lay don ouais li nana de ouais eh li nana de
jom je nek ci modou boudé football sadio mané ken pikin diko ñafé xex ni fikin tabax galé police maçon usine marchand ambulant bék ñep ñoya ku nek na gëm sa bop fo mën ci nek nekki bo dé dox té dogé su dara du la téré nekki yusun dur ken xam ko won da percé gëm ko nekki même baba ñami da gëm bopum xol mo nek waé li nana dé waé eh li nana dé li wa sore waé Juma, eh, kau jauh. Begini. Entah kau tunggu ada langsung marinier. Ni ada bala main salah nak? Cum. Tangan ada faham benen lam. Ah. Bukan umur. Babi ni sahaja faham masa. No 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 no, kisah alul, nak jauh bala benen. Bal tay, amnu juma ikut syarik. Faham lor. Alor, lor nama akhir. Mama yang mio, kau nak sih ni? Kamu ada malu putus akal soalnya nak? Wah. Juma bul palanya nak. Non non non, potu may kal soone. Neenal man dama fokh, sinon man meuna ko zéré quoi. Mais ni amatuma sax mbawal buma sol. Ma kal son. Kérab bi ma joxe sa sévènement yi dama ka fot ba mu sét. Meuna fot lepp sauf kal son, potu may kal son nak. Yow amana yow. Gennal ci li nga nek nak. Eh, xolal da nga rew nak dé. Parce que ma ngi sédal ni nga bëgg nek fi di tangal. Buma la joxaté dara waxuma la kal son. Luma la mën di jox dang koy fot par force. Xam nga yi nga nekké mam bu gorol la ci baye, mais luman. Ah may yow ya ngi exagérer nak dé. Surtout ma yow sa wax yi nga may wax. Nokka la jaar ni dem. Fotuma ben kal son. Faut que Michael sonne. Hein? Non, mais calme. Michael. Michael. Non, mais bon joy. Boy, nagare bo. Eh, taxawal. Taxawal. Mam do man de boy la. Oh, ummi. Dimbal ma ngir Yalla mal ko ñam. Buma méré dina ñew même bu féké doy goudi sax, mais dina ñew. Dafa am tout lu may régler. Quelle classe. Bayi non rek. Tim borom mamu ali retout. Tim cham baba demba cham. Femme nue, femme noire. Vêtue de ta couleur qui est vie et de ta forme qui est beauté. Bo doon gaynde man yaay gaynde chamien. Bo doon luy naw man yaay Air Force One. Avion bobu nga xamné nawandawul ben avion. Xam nga lu ma la gëjë wax chatel. Après la pluie c'est le beau temps. Togul ñu am jam. Na menacé ngéros say won tané mbéra awa buru kër kay taw dem ray la jalal sa xar bu solé séré non boy méré bul méré sa non méré sa xarit tax bul xam lam fox ba tax ñu jox ko yéré ba mo xujé yow lan la ban problème nga am ak man lan mo tax bëggo sama jam lan mo tax aussi man manuma am jam ci yow lool rek la bëgg xam patim cham man lima sét lu yow da nga yor jukay mbam xamo neexal de ku jël yettu kel di lako feug lolou nga xam yow sama neexal bek wacce bek tek ci souf ak kon yow da nga nek ci defensif ni batay yow avant xew bi ni ñaata dega nga ci def ma jël sama cionci bi tek ko ci baye mu sedd ngir ñu am jamm ginaaw jeyna batal seyna nga mi wo ci guer kon dépasser wo li kon bëggo jamm bëgguma jamm ndax ya fi bindo ni tamani teugul ñaar mo xam nga sa rewa naga gi ni man meun tam sa jëkkal mag c'est lim fi def la ken deful ay kalson la ko fotal ko ben ba mala mo nek fi dama do kalson kalson mo tanga dur dedet moyel yow da nga dof wala da ngay bëgga dé ki mo lay fotal say kalson dama fokhaj damal déwal yow kalson famu ne ak la womb say kalson yow ak nima la xamé yow yow lu mu neew di nga sol kalson 3 jours reddu farata ga ñuul ku nga bolé ko kulis ko yow ak gi nga amel wa mbedd bi mitina amel ak sa yaram wi boy kalson bi dilim ngay wokatu melni ko kosa kosa te dilima lay bëgg ray imbécile bi yow sutu dalal sa bop nga bolé doxot yek xayli ngay bay walé ci bir ah yow nga xamni say calçon buma ko fekke ci ligne billahi mbakh xar la koy tek ndax kotamu gi mi kotamu calçon yow ku la sutudalul sax la sutudal sa bop bo duggé ci douche bi di sangu jambal say calçon fot calçon da sori ci borom bi la ron def fa calçon ne buma amerté
bo démé ba amo so calçon bo sol nga tembal ni sax ngud ya xamna batal batali wek bu ne mindan mu am fulla ak fayda di liggéey ci kër sax waru fot calçon ah yow ki ngay fot lay calçon yow ñi wax nga diko door door moko def ya ñak jom mala yor xamoo lu ciép di jar xamoo lu dewlin di jar xamoo lu courant di jar teud nelaw jog sa yere mala koy jox nga bolé dima sacc ci mbar ma dima def lu la nakali ta manku mul ah nga joxo calçon fotu ko motax nga diko door awal awal ni ya ko gëna xéñ fa ya nga xamné chaque aller retour ak doxatam imbécile mo nan xéñ lé xéñ nga ci sa bir tuway joju té waxoko bul fotal kenn calçon bul fotal kenn calçon calçon baxul day joxe febar bul tok sa bop coronavirus dé dama tok lek nan teud jog jangi intellectuel la la sante de nga lima wax bul joy bo joye damay joy dama sene nga tok lek nan teud jang la la sante bu la ken fot lo calçon imbécile ñu wax mo nan dama ko fot lo sama calçon mu sen tour yu xey dem ci sa jabar ju pom jeli jël xaalisam mu lebal lako nga jox mako ma téralé ko sama domba aduna gep tek sen beut nekata li nga ma def yow man ngay wër pour toxal ma yow man yow li ngay wax ni foko dégg ak kan mo la ko bax nop amul kubeer nop amul kubeer ma genn di dem sama xew deg leen ñu nekk ci kaw di jokkal ma jokkal leen baat bu delu sa banen dem ñu di ma ngeewale ñan nga deg ami mbay ak umi mbay nek sama der na dima ngawte ngawte lepp lo xamantene def nako ci mariage bi yeg nako waye ken yebuma yama yeb dina xamne nak man lako digalel effectivement jeulna khalis ami mbay mais dama yakarno khalis bobu bama koy jël kaddu yiñ fa waxon du rom rido bi bay genn ci digg kër gi bay dem ci mbéd mi nga ci jot parce que néwon na ma man mom ak yalla sama bop la nek di méré ni di nga méré sa bop ma xujja waye di nga xamné man mënuma tutal ndax té nak khalisa bobu fepp fu mo mënta dugg ba lijeenti ko pour andi ko jox la ko nga dem fay ko nako def ndax man askan yu ma bok kën du len tutal ñeñu bala mañ ce pire là et dur nak xam may kan xam fama bok matale nak sama bop ba fess del sama place dila xamal ne la gis nga sa geewal balé limu def yow la koy def waye duma ko def fepp fu mo manti aw comme nima la ko waxe nek li jeenti xaalisam dina ko def ya bon ya yes ya ñak xam teranga man jiwuma la ñak ngo jiwuma la ñak teranga waye comme li nga mëna fay doxal xawma da ngay dem nak xawma demo waye jappal ne lepp lo def ak lo wax ak lo def ci xew bi dina dem ba sama jigaay ngega cham ta buma fa yegge buma fa baye tafatal ay ni lepp dina ko xamna sama bop xamna ci gir gi ma bok xamna sama askan ta xamna may kan xamo sa bop lol dina lek ma xamna ci ma bop bëgg ngeen baña faté li ñu andi ci kër bi du xam ngeen ko déré ku ci nekk xam na liko war gis nga ku wacc sawareef dakk la genn la kër gi niqat def mako muy dara yeen ak may dégg waaw yowé ana lima la dox lo won waaw maangi ci yaangi ci moy lan maangi procédure mo xawa yeex bu may wax ak yow dama bëgg ngay wax ci kaw ma di la dégg waaw dama ni procédure mo xawa yeex waye maangi ci lan motax mo wara yeex xana and ak mom dañu and mais da jubal bo balek def jubal
dama bëgg le plus rapidement possible nga andil ma résultat dénga li ma la wax inshallah yow nak du gan ngeeni baña gis gan ki ñew na nak te di ng ko jema dukk dama bëgg nga xam sa place xam fi nga wara tok te déggluma est ce que dénga li ma la wax yaang may dégg dara waratu la fi nak du mom moy jégg dafa sey si dang koy bayyi mu balé na raxas na def lepp lim wara def lima lay wax dama bëgg nga enregistrer ko ndax dootuma la ko waxati est ce que dénga lima la wax te sama yéré bokoy faute wala yéré alkali wala sama yéré dom bu ko bolé ak yérém day bado la deug deug andi may ya juddo ci gëlem namp ci mbam yaro ci xaj ya yak askunu ngeewal tam wax la lan moy jikko geewal geewal moy rombu nit ku solul dara mu sutural ko ngemb ko solul ko yere parfo ko ne ko demal te bu ko ken yek geewal bu mu sona joxe nday jora bi cham mo ñem bi du ko yek wa yow ndekete bokko ci askan bi kon yow man ngay sarax man yow yalla rek ci neeg nga yekete xaaliss jox ma lan mo genn xaaliss bobu ba ci biti ba ci mbedd kon yow ndekete xaaliss bobu su bu jega don defantel li nga wax ci xaaliss bek li ci nar yep ni sama nopp bi kuy bon yow lay dimbal ma xojje li mbassa jamm yaram la jamm ah waw jomina ma te yow tamit doy wax ni man yaangi wax sama nopp yaangi rir parce que limay wax xam nga ko mon cadeau de la waxon na la ni la boy wax ak man baye dima yuxu ak dima geud sa yaalew ma lol lolou dang koy def sa djeg bi ci souf sa mère bi nga xam tane mom dafa eus man xalé la bu ma xoxal dag ma bëgg traumatiser gis na mère bi ngay wax ci souf mak mom muñal ba ya ko fi xaar musuñu teju ci nek ma wax ak mom lo xamantene damay genn fekk ko ci mbedd mi parce que pile sa ñeñu la du war kaddom wa yaq nga askonu ngeewal yow ñi ngay sey teggil toroxal sa jëkkeur man sama bop lay méré man mi jël sa alal yow ma xujja gëmal lu la neex te gis na auto bi wa do chauffeuram wa man mi ngay dawalal mak samay dom ak sama jëkkeur deugul mom bu bëggee genn na jëli taxi ca kaw taliba waaw gis nga xaar waaw buñu ko makiyé takal ko ay takay waaw solal ko jesner waaw defal ko dalu yu rafet buñ ko bayé fum jëm xew buñ ko bayé fan la jëm xaw lay jëm xew gis nga boko bayé ci moromi xaram la jëm wala ci moromi bayam gis nga gan gi mënuñu ko sang ba mu jox ci man wala ba mu bok ci man deg ngeen ma bu baax na ko na delu wat ci ligeyam dem di la kay ben jega fi am dal ni koor bu ma ngi ni taxaw ndax leer na len wa leer na dama bëgg ngeen wax ma diko deg ndax leer na len leer na ma nañ ma di mo uhu dama ne leer na ma la bëgg deg leer na ma nañ waki waki mom ha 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 kan leere fani yo jaxle wo ci ki yo ki fani bayyi won lepp mu sedd bayyi lepp mu sedd le defo tay mu tang jeerini du yayna la ba son nga ne do yay do dugul sa yon nek ati lañu dakk la futi la do pousse damay balé ya tammi wax na la deug ba ba xew mi demaré ba leg wal xew mi rek nga top dam tango jeer la def dama liggey lu len la la sa balé bi setatu nga top ñe ci ser xolé ba rek da nga somé de ma tay ma def ko du tam nga bo wacce ci souf ni sol la ba nga fess bo saturé yek bëgg tok sama bobu di patianga day dag li ngay wax ni deug la mako def ak li ngay yegut ta leneen limay wadi dafa gëna danse légui nak yow bo amone dom rek toroxal ko di tontu sa jëkkeur di bajj bajjal sa jëkkeur kon légui damay wax nga may tontu ba mu neex ma xujja ku nekk ak yow ta do tontu pat dina la ray yeen yoru len dara yeen du yap du jeun du ketcha te du lu neub ma ci sama xaliss di len sagal amulo lo len may fayé lulul dima xass waye ma togn sama bop tal sogi may mi ma togn sama bop man mi romb sama askan yeb kuñ ma ci jallax mani bëgguma koku ñew dugg ci yeen teug yi nga xamantene da ngeena wala kana te lolu yeb metti wuma dem tek ci ñak ngor bu mo degglu won samay mbokk ba tay
kon li yep ma dal tay duma meusa dal bu fekke ne ni lañuy wala kana kon ne ñepp ñaan wala kana yi ngay xass ñoo la indil chambre à coucher bu rafet bi wala kana yi ngay xass ñoo la changer sa garde-robe delul fateliko photo yi nga nekkon ak nga melone avant ngay seysi keur wala kana yi ya ñak ngor waye mayetuma la ngay merdi xass sama askan awma lu len upp doole man ma jum kagn lay wax ñeek tay na muju tay day dak ay way su dakul way ma xujjo lo ci def na gaaw fim toll ni man ma sonu tayi dam je suis saturé vous m'avez poussé à bout te fo ma wo ma fekk la ci yow lan la li xaliss bi moy sen problème wala delo len ma sama alang maka mom jaru wax bëggatu len delo len ma dama rew delo len ma dama xamati delo len ma sama alal maka mom te ma xujja bu faté ya ma mag fouf te gëñu bi ya koy tak dé kon bat bi yow yaay borom so bëggé mu dak tay day jeex fassé ma so ma fassé ma gënn sa kër te yow leer lan la man duma xobé lolé gi ya ko Kimoy kan fala joge fumu bok